xasiidati faqat xasaayidal kiraam leer na nañ wali tuqudu abadan xayral maram haddiyati mujilatun kulla malik kaana munazahan wa axzahul malik loolu leer na nañ bu daan teral alquranul karim naan ko yaa kitaabal karim anta habibi wa xalili wa xabli kunta tabibi waaw moom it ñu war ko defal ni xasaay ñu war ko teral ni xasaay ba noppi sayaara bi jóge ci kii ko fi nekkal ki nga xamante ne bii fu muy binde buy wax ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu koy tuddee almuntaqa ci lay gën a bég ci bu koy waaye nag bu koy waaye almuntaqa bu waaye yonent bi almuntaqa ci lay gën a bég ci mu koy waaye al mustafa wala mu koy waaye al mujtaba wala mu koy waaye al muqtafa moo tax ñun ñëpp ñu war a gën a laxasaayoo wax naa ko Serigne Youssouf wax naa ko jëwriñ Youssouf ñun ñëpp war a laxasaayoo Serigne Mountakha bu ko neexoon nit na ñëpp tënku ci Hizbut Tarqiyyah waaye lu tax def loolu la ñu war a seet ndax Hizbut Tarqiyyah mooy terminus maddaliyal xaqul mu génnul xaqa wa bil xiyaaral ulama araqa da ngay nekk savant ba noppi soo ko soxla mu doon sa escalier waaw moo tax yéen a ngi terminus waaw moo tax nag savant yi ku koy seet ay savant moom ku tedd ji Mbàkke Bisoo yéen soo ko jàll waaw kuy seet savant yi madda liyal xaqul mu génnul xaqa vérité absolue moom la ko yàlla jox te savant yi bu ñu demee ba nekk savant nag la ñu koy soog a soxla mu doon seen ascenseur loolu moo tax waaye lan moo tax Serigne Mountakha ak ni mu demee yéen te ñëpp xam ko yoonu murid depuis Cheikh Abdoulahi al Ahad radiyallahu anhu ni Serigne Mountakha demee yéen bu fekkonte ne dafa doon koo xam ne daaloon rek lay nekk du dem Zaloun kon dina am lu mu feeñal ci yéen luy nuru parparloo waaye nag Zaloun la dëkk Zaloun dafiy ñëw rek waaw Zaloun ñun ñoo dëkk Zaloun waaye boo xoolee Zaloun 700 ak 4 dafa sore fi mu toll dina nekk ak ñun ba noppi mu mel ni dafa nekk ak ñun fekk nekkut ak ñun fekk ma nga Zaloun fekk jëmb jee nekk ak ñun rek ci yërmande ci Zaloun loolu moo tax faw rek murid di dellu si waat seen xel faw ñu dellu si waat seen xel waaw looloo tax kat fi mu toll nii dara man nii soldat bi may doxalee ni may doxale man nag Serigne Moustapha Bachir radiyallahu anhu moo ma tuddi woon jëwriñ ñaan ndax limousine ba ma njëkk a am ci limousine moom laa ko yónni woon booba Serigne Cheikh taawam mi ngi dund moo ko yóbbu woon ci la ma tuddi woon jëwriñ ñaan kon lu ma feeñal luy nuru ak taalibe wala njàngale rek ci jëwriñ ñaat googu lay teg ca waaw ga lañ koy dugal waaw ndax ñoom kurus lañu benn per boo jàpp na ñëpp Serigne Mountakha nag moom li ma leen wax rek lil Mountakha tub ma yasurruhu bila nihayati xidmati taqabbala wala moo tax nag lil Mountakha tub ma yasurruhu bila nihayati wa xidmati taqabbala lil Mountakha tub ma yasurruhu bila nihayati wa xidmati taqabbala للمنتقى ما يسره بلا نهاية وخدمتي تقبلا moo tax lii ci li koy bëggal la ndax sayaara bi man bi ma nee alxadimiya ñetti waxtu lañ ci teg mu woo Moussaïn setam ni ko demal yóbbul ko ni ko maa ko jàppale ci liggéey loolu nag message la communication la mi ngi mel ne rek ñaar fukki xar ak benn yow ma Serigne Saliou defaloon ndékk communication loolu waral Hizbul Haq moo tax ñoom maanaam dañuy wax ci jëf waaw dañuy bàyyi fee théorie waaw ñëw ci action geste waaw bu ko defee nag mu laaj interprétation buri li wàcc ci Maliki Sabila waxi ko tedd kee nodd du tax ma dagg lu may wax ci ko tedd ndax
benn la rek ñoo bokk fu ñu jógee naq lii mi ne la fi ma fuusi bu ma déggee allahu akbar moom moo ne allahu akbaru min xaqdi wa min amali wa min maqaali fu kulli taaba fillah kon ñoo ngi ci nodd Bamba doy na sat déedéet ma ne bu leen fàtte ne man bu dee nodd gi man nangu naa ni Bamba doy na sëkk làq waaye doy na sëkk wéeruwaay waaye discipline dafa am yar dafa am waaw bu leen fàtte ne léegi bi nuy wax Hizbut Tarqiyyah lan wax mu ngo léegi nag faw ngeen comprendre diggante chariatu ak xaqiqatu ak tarbiya barab bu nekk ak la mu moom tey sax xamal lu tax ngeen toog man sax laa bëggoon a xam